mu woote dem na bàyyi xel ci ndogu li yeewu leen yeete leen waaju baax la mu woote dem na bàyyi xel ci ndogu li waaju baax dina neex ay rey kese dina neex ay ndogu kese dina neex ay xaakataay dina neex ay ndogu kese dina neex ana borom bi la ak a dëxër seetaan nga télé déedéet déglu nga rajo déedéet kooru waaju baax bi jar na seetaan ay wa socc maanaam kiir dan socc yi baax na ci weeru koor yi booy soccoo doo xiif doo mar am na Dakar am na vrek am na xompalaay soccu Dakar soccu vrek soccu xompalaay ay wa soccu kaa leen jënd salaamaaleykum bonjour madame ça va je vends des soccu de Ramadan si tu soccoo ça tu ne mars pas tu ne xiif pas voilà les soccu d'accord tu vois je vends des soccu c'est bon pour le Ramadan olof dégg naa olof. ah. dégg naa olof mën ngaa wax olof. oui baax na maanaam ay socc laay jaay socc yi may jaay nag boo koy soccoo doo xiif doo mar am na vrai am na Dakar am na socc xompalaay benn bu nekk li muy jariñ. loolu moom nag socc yoo xam ne doo xiif doo mar ci koor gi. doo ko yëg benn yoon. loolu moom baax na. billaay. waa socc moom lu muy jaar. socc. benn ñaar téeméer. ñaar téeméer dong. kese. kon de neex na. waa ana ñu. ah. ana ñu. socc ñu ngi ni. ndeysaan dafa yomb. ah yii mooy socc yi. bii Dakar la bii vrai bii xompalaay. ay matt ngay jaay sëñ bi yow tamit yii ay matt la. ah. demal ci xew yi moo gën nag yii moom ay matt la nag. waaye. samay socc mun a mat. grand socc aywa socc am na Dakar am na vrek am na xompalaay socc baax na ci koor gi de boo koy soccoo doo mar doo xiif. kooru waaju baax bi jar na seetaan yeete leen waaju baax la mu woote dem na bàyyi xel ci ndogu li yeewu leen yeete leen waaju baax la mu woote dem na bàyyi xel ci ndogu li waaju baax dina neex ay rey kese dina neex ay ndogu kese dina neex ay xaakataay dina neex ay ndogu kese dina neex ana borom bi la ak a dëxër seetaan nga télé déedéet déglu nga rajo déedéet kooru waaju baax bi jar na seetaan aywa vrek Dakar xompalaay socc aywa. yeewu leen yeete leen waaju baax la mu woote dem na bàyyi xel ci ndogu li yeewu leen yeete leen waaju baax la mu woote dem na bàyyi xel ci ndogu li waaju baax dina neex ay rey kese dina neex ay ndogu kese dina neex ay xaakataay dina neex ay ndogu kese dina neex ana borom bi la kooru waaju baax bi jar na seetaan yéé marsa neex na jaaj ñaar marsa neex na ay waay sam te da ngaa teel a jaral sax tey de da ngaa jeexal takk lii rek sa jour ma wax la ko gis nga koor gi nit ñi dañuy utiliser socc del wut ay saako da nga bàyyi li ngay def di amela nii da ngay wut ay saako di jaay mu lay jariñ laa ilaha illallah tey de xanaa tey yaay des ndoguli nag man ko ndogul tey li de xanaa tey moom dama croissant rek man tamit de fi ma doon nelaw lañ ko jël lépp yóbbu ko. Ibra ñoo sàcc say socc waaye mooy saako bi xottu saako bi daal la ñu fi bàyyi. ay waa ji lii ñaaw na de lu toll ni weeru koor daa gis nga nit ñi ñu ngi woor waaye ñi ci bëri amuñu koor ana maandu looy dee alalu jàmbur def nga pelante yàlla baax na. dafa pelante contre ici salaamaaleykum. maaleykum salaam.
Papa Ba. waa gerte gi ñoo ma ñëwee nii. nee nañ matt mi ngi leen jaay baaxul. xompalaay la day saxaar ñu bëggoon rek nga delloo ñu suñu xaalis. ah. xaalis bi ñu la joxoon delloo ñu ko. beneen yoon nag booy taxanati mat nga xool bu dul saxaar bi day saxaar. merci. boo amee beneen matt bu dul saxaar rek après nga andil ñu soxla nañ ko trop maa ngi def. Aba. c'est que bëggoon naa kii la sax nu mu tudd. tey waroo wax waaw man kon sàcc moo nekk fii naan damay conseil mooy wax nga naa ma ndax def nga plainte man dara naqariwuma ci sàcc bi la dara naqariwuma ci waaye ku fekk yow lii nga xamante ni socc yi samay socc yi yaakaar ci weeru koor wi di ko jaayee benn ñaar téeméer yow nga dajale lépp ni danga koo jaayee ñaar téeméer man loolu rek moo ma ci mitti nga xamante ne socc bi rek amatul man kese maa ko am ah socc Dakar man kese maa ko am xompalaay kenn gisu ko waaye nag déglu lu ma xam nga tey jii kër gi maa ngi yow kese ñoo fi nekk mën naa laa rey dugal la ci biir waañ wi te xam nga ne doo xeeñ ah kay damay xeeñ de. xam nga parkaat tànn parkaat mu ne. tànn parkaat xam nga ko kay moom ngay ñam Ibou Diagne yóbbu ma police. dimbali ma maanaam booboo gën a sedd nag yóbbu ma police. su fekkente ne da ngaa nekk fi di gën a bari wax may ni beneen bi gën a tàng jógal nga tëdd fii jógal tëdd fii daw la yërmande. damay indiwaat beneen bi gën a weex de voilà coupé dugal ko. loolu waaju baax bi jar na seetaan. lu ma wax nag nan ko wax dégg nga yaa ngi may dégg waa léegi day gën a métti de wala gendarmerie ñu jël si moom. day gën a métti Dakar Dakar. muy sama ndey Dakar. break Brek. Oya Brek. ah la. xompalaay Xompalaay. Xompalaay. ay waay ay Dakar encore Dakar. xompalaay bi rek Dakar Xompalaay bi rek Dakar Xompalaay. muy sama ndey. cocktail na ko. ah. Ibou Diagne. Ibou dama baal ma wax la. bu dama dimbali nga jël yii yëpp. Xompalaay beeg Dakar nga cocktail ko dóor ma ko en gros. mu da ngaa bëgg a jël benn façon ah déedéet. Dakar muy sama ndey ay waay Dakar ba ni ci kër gi tey de. Dakar xompalaay bi rek Dakar Xompalaay bi rek Xompalaay xon. Boisson fraîche